ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ne ma nga bàyyeekoo Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyeekoo Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyeekoo. Police kër fii la xaj. lii la fii la yelloo. ma ne ko fii la yelloo. police fii la yelloo. ma ne ko police fii la yelloo. police fii la yelloo. voilà. xam nga kii kanam bu ndaw gii ta gàtt. fii nga yelloo. ma ne ko kanam bu lii fii la yelloo. ah nii ñu ko def la yelloo. gars yi yéen a ngi jàkkaarloog seen frère Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck te gars yi dañu ma invité ci dara bi. wan ma xar mi gën a ñaaw ci dara bi. da ngeen di indi problème moom mën nañu ko def nee lu nii quoi. non moom fii rek la xaj moom fii rek la war a dugg mooy takk ay tànkam doog a ci saako. mais ngeen dugg si oto sax mais si mbooloo ngeen ko teg. taxawal si saako dugg si mbooloo teg ko si mbooloo. bu dee li nga yelloo rek la lay def. non day xool benn xar. day xool xar bu ñaaw wala benn xar moo xam bët bi daa fa teg yooyu mun a xool. waaw. oh police jóg na. non moom jarul mu défilé. dañ koy tàgg day itte nag ma émission moo doon. sa taar bu gàtt. sa taar bu gàtt. non non ko sa taar bu gàtt. la police daa ñëw dara gi yëngu. sa taar bu gàtt. c'est parce que police daa ñëw dara gi yëngu. xar yee waaru ci moom. xar ñëw gis xar mu mel nii. waaw mu day nuyoo de. non day nuyoo. mi ngi sàmmanteeg mbokk xaram yi de. mais daa mel ni star nag. daa mel ni star nag xar yëpp. ginnaaw raay la dem ginnaaw raay. xam nga ginnaaw raay la yoroo. ginnaaw raay la yoroo. xëy na police daa mel daa yegg succès de. ginnaaw raay la yoroo ginnaaw raay. bu taxaw daa yegg succès essai. non ginnaaw raay la yoroo. daa mel dafa yegg succès nag. ginnaaw raay la yoroo. mais police dooloo ko sang sax dooloo ko sang sax. doo leen sang police sax dimbali ko. loolu police su ma leen sang. yaa ma sa gis muy sang. wala sa nga ma sa gis muy sang ñu ma wut ndox de. turandoom du sangu. non. tey police. ayca gars yi police daa ñëw rek yëngal dara gi macha allah. mais seen mbàkk loolu nuyoo bu ñu doon def la ñu ngi lay nuyu di la siyaar. seen mbàkk la ñuy jàkkaarlool muy koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci ginnaaw ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck. waaw international. seen mbàkk ñu ngi lay nuyu di la siyaar. waaw maa ngi lay fay. yaa ngi jàkkaarloo sa frère Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck international sénégalais taalibe Serigne Touba. macha allah yaa ngi ñëw ci daral bi fii Nord Foire. fii muy daralu Wally. xar yi nga xamante ni moom lay may. jox ko Paco ak xar yi nga xamante ni yenn xar yi nga xamante ni. ah wax dëgg yàlla. Paco da koy jaay. képp ku bëgg xar mu baax. fii ngay ñëw ndax Paco moo fi nekk. muy daralu Faramare bi. xar yi fi gis yëpp. di xar yu baax. xar yoo xamante ni macha allah. boo leen séenee xam ne boo leen rayee. di nga xam ne ray nga xar. fii sama classe duñ fi jëndee xar daa mel ni de. non an kay fii ñëpp fi mën a jënd xar. waaw fii dara méttiwul. ñëpp fi mën a jënd xar. mais xar yi naka lay demee fii xar yu yar lañ fiy jaay wala comme ni ngay waxee coggalee yooyu ku fi ñëw mën nga ko fekkam de. fii benn xar rek moo fiy coggal. muy Pawlish. benn xar rek moo fiy coggal muy Pawlish. yeneen xar yëpp ay laadum la. ay laadum lañ. xar yu mat xar lañu waaw. macha allah. te Pawlish ko lan lay mooy coggal gi lan lay def si biir laadum. waaw mooy sarax bi. mooy sarax bi. macha allah. da bàyyi ko loolu am na solo mais coowal xar mi nag fi mu ne nag moom Faramare ni coowal xar maanaam la ñuy wax Wally mooy maykatu xar bi mais Wally jël na Pawlish
tuddee ko am xar au lieu que ngeen ne Wally dafa tooñ mais yéen ñëw yéen faramaane yëpp ngeen ñëw dal si kaw Pawlish. xam nga fii Wally ñi muy àndal ñëpp Pawlish gën a ñaaw. Moussa gën a ñaaw. Pawlish gën a ñaaw. Pawlish gën a ñaaw. sëñ Mbacke est-ce que li ngay def nii est-ce que ni ko tooñ tamit. non dama ne Pawlish moo gën a ñaaw si ñun ñi ànd ñëpp. waaw. te pourtant am na ñu naan yaa Pawlish da ngeen niroo de. non Pawlish boo rangalee milam maa leen dàq boo rangalee milam maa leen dàq. mais yow coow li sa ñaari copain ñooy coow Wally sa copain la Pawlish sa copain la mais pourquoi ngay faro ci Pawlish ngay dem di fay si Wally. non Pawlish mooy sama copain. ah Wally sama njiit la. sa njiit la. mais pourquoi faro ci Pawlish nga dem di fay si Wally. Pawlish mooy sama copain. mais Wally sama njiit la. sa njiit la. waaw mais sa njiit bu tooñee nga ne ko sama njiit la waaw sa njiit bu tooñee nga ne ko yaa tooñ. non loolu du tooñ Wally yeewu na naan café taxaw bi mu taxawee gis na ñëpp mais xar mi moo nuroo Pawlish nuroo day am yàlla day bind ñaar xar mi dafa gàtt moom non dégg ko ma ne la xool ko xam nga ne benn lañ mais xar mi fa gàtt na fa soo gàtt boo xam ne nee naa daal képp koo xamante ne yaa ngi ci réew mi ak bitim réew ak foo mën a nekk ñëwal si dara bi rond point Nord Foire nga laajte dara lu Paco xar yu baax yaa ngi dara lu faramaare waaw faramaare mais man Pawlish am na ñu bëgg ñu may gis ci commentaire ñu ne Pawlish ñu bëgg a tabaski Pawlish ñu bëgg a tabaski dañ tabaski xar mu ñàkk guur xar mu ñàkk guur xar mu cëkk ay cër xar mu cëkk ay cër sëñ Mbacke yaa ngi tooñ de yaa ngi ko am crédit non moom xam na ma moom gis naa ko mu génn naan ci Mbacke bu fi am xool ñuuleeg yooyu nanga moom loolu rek la mën a wax waaw man loo may wax loo may xasee man mënoo ma wax dara bi mais Pawlish prix fu mu toll fi prix bi toll prix Pawlish xar moo gën a yomb ci xar yi par mi seerul Pawlish gën a yomb mais yéeg nañ fixé de gis nga bu ñëwee dara gi ni ngay taxaw ñu taxaw pour ñu caméra ko sax nangul taxaw dafa yëg fixé ñaawaay bay jaaxal xar xam xar yi fi nekk yëpp dañoo rafet set wecc ba pare li ma jaaxal mooy dafa ñëw rek xar yëpp jóg taxaw non di ko mën a dañuy xool xam ne ku tilim ñëw na xar mu tilim ñëw na macha allah te Mbacke loolu am na solo mais aussi ba tey dañuy ñëw si ki nga xamante mooy woykat bi macha allah muy Wally Ballago Seck ñu gis fan yi nag macha allah comme ni mu koy faral di defee saa bu waxee Wally bu jógee rek mooy lëmbi internet bi temps nag waxe tool disque d'or moo génn comme li ngeen doon yàgg ñaan yàlla ñu jox leen disque d'or mais sénégalais yi bari nag nee nañ ballon d'or africain dafa am ballon d'or européen am te disque d'or africain ngeen gaye mais ñi ko wax noonu ñëpp da ngay laaj ba xam ñoom seen kër yi am na ko fa mës a jël benn raaya ba ngay dem wax leen ko ñoom Sénégal nañ gërëm Wally waykat yi nañ mobilisé di ñaanal Wally guddi fan ak wér Wally moo changé musique gu Sénégal Wally moo changé musique bi Wally tey barki Seydouna Mouhamed bu fi nekkutoon musique fay na barki Cheikhul Khadim suñu papa Youssou Ndour moo fi nekkoon di mbalax yeneen artistes yi ngi bay seen wax la benn affaire dama ne la Wally moo changé musique bi Wally moo defar musique bi nañ xoolal Wally nañ ne Sénégal yëpp gërëm Wally xoolal fi Wally di mbalax ak fi Wally jël musique bi fi mu ko eggalee tey ji bu Wally amutoon barki Serigne Sall musique dee na xanaa ci làmb ji la ñuy jàpp suñu papa Youssou Ndour moo fi nekk yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko gudd fan loolu bu ànd ko wér bay na waaram ci musique waaye barki Serigne Sall à part moom fi Wally yóbbu musique bi ah gisuma ko fa yóbbu te Wally dina buy ma disque d'or la ñuy wax ñaar la ñuy wax disque d'or day taw comme day taw li ma lay wax nii nag dañ ci xam dara yow mais la feega mu nekk doomu Sénégal ba bari andi loo xam bien vrai que gars yi ñu ne disque d'or bi maanaam bu Afrique rek bu Europe la mais est-ce que Sénégalais yi ni maanaam ni hasard bi ñuy def si moom nii est-ce que yoon la Coupe d'Afrique lan la ñaata yoon mosuñu jël Coupe d'Afrique ba ñu juddóog léegi ñu ngi koy doog a jël nii benn yoon waaw ñu ngi koy doog a jël benn yoon am na réew yu ko jël ay yoon te pourtant ñoom ña ko jël ay yoon avant ñu koy jël seeni réew ñoom mën nañ leen a bañ a wax dara ñun dem nañ ko ñàkk ko demaat ñàkk ba koy doog a jël nii Coupe d'Afrique keroog bi ñu ko jëlee dafa neex suñuy xol ñu jubile lu nekk am na waaw waa li muy jël bu ko jëlee fii la koy indi ci réew mi da ko yóbbu Mali da ko yóbbu feneen Sénégal la koy indi muy doomu réew mi carte d'identité boo ko xoolee vert jaune waaw mais pourquoi gis ñu ko moom en personne mu communiqué si li nga xamante ni raaya bu ñu ko jox la non li moom mu communiqué ko dugal ba ñëpp gis ko ay beneen weeg si ay passam ñu ngi dugal mais non mais nit ku nekk ci micro ngay waxee boo demoon ni tey jii di wax tey ci imam yi bu ñuy yedde wala ñuy may sëy ci micro bi lañ jox pour ñëpp mën koo dégg nit ku nekk ci sa passe ci nga mën a waxee wala dis doo réyul ci moom nga ndemul ci moom nit la am bakkan ami nopp ami bët di gis ami tànk di dox yor karaw gu ñuul Pawlish sax wax na si discuteur bi nee na xaw ma ban copain moom kan la wax ne moo defar trophée boobu non non Pawlish bi moo ko ay waxam parce que bañ a fayee ko jàpp moom bëggul fay moom fi mu toll lu mu mën a jafandoo bay wax ñu koy dégg dina ko def moom bëggul fay
ah mais Pawlish jege na ne Pawlish est-ce que non Pawlish sunu xarit la. ah est-ce que du lu mel xamal. waaye dama ne moom bëggul fay. bëggul fay. est-ce que du lu mel xamal la. non dafa bëggul fay rek. fay la ñemewul. waaw ndax ñemewul lu diis. mënta jaay. moo tax nag li nga xamante ni ci lay yëngu muy wax ji ci lay nekk rek di wax mais Pawlish bëggul fay. waaw mais est-ce que du trophée bi tamit maanaam est-ce que du Sénégalais li ñu doon xaar ka Wally Seck rek lañ doon à part Youssou Ndour Wally Seck lañ doon xaaraat ci seen artistes yi. lépp loo xamante ni sunu papa Youssou Ndour am na ko ci musique. Pa Wally dina ko am ba doublé ko. tey laa la ko wax Tabaski mooy waaj a jot. bindal li ma la wax lépp lu yàlla di may ci musique. billahi lazi la ilaha illa huwa lu mu mayul kenn ay baayam ak ay rakkam ñëpp Wally dina ko indi Sénégal. dina ko indi Sénégal mais man le fait que maanaam mu gagné trophée bi parce que du moom kese moo gagné parce que gis nañ fi yaan ba si Vizy sax gagné na. ñi ko tudd noonu ñëpp ay liggéeykat lan muy Viviano muy Vizy muy sama jigéen. Mia Guissé. Amadeuse ay boo yooyu fi mu toll nii ñoo yëngal àdduna. ñooy cartonné Mia dama koy yërëm dama koy xoolee comme Wally. liñ koy yàq liñ koy wax te muy jigéen am ngor. am fulla am fayda di liggéey te nekk star. gis nga jiwa nga ne dem yàlla moo koy def na gaa yi noppalu. waaw jiwa nga ne dem yàlla moo koy def. waaw Mia ni mu mel yàlla moo ko def. te Mia Wally daf ko bëgg. jox ko ci respecté ko. moo tax man ma bëgg Mia Guissé. bi ñu dajee tamit bu ñu dajee day kaf reetaan dama ca mbàkk ñu kaf reetaan. muy nit koo xamante ni baax rek laa gis ci Mia Guissé ak mën a liggéey am jom. ak bari valeur. gis nga solin du nit. loolu ci kaw nit la nekk. dëgg-dëgg nit mooy xol. c'est vrai. waaw te Mia boo gisee day kaf di reetaan. nekk nit ku am valeur. waaw nit ñi am na ñoo xamante ne ñi ngi xas nit waaye bu leen yàlla waroon ci guddi gi bu leen yàlla géntuloo woon ci guddi gi ne leen suba ngeen mel ni ki ngeen di xas barke Seydina Mohamed des ci guddi gi duñ ko nelaw. chaque jour Sénégal nit xas ko gën fuuf. loolu leen dal ci Mia. te ñëwaguma ci nag waykat mag bi laata ci diggante bàyyi Wally balaa. ñëwal ci moom. waaw kooku nañ ko def ni ko yàlla def. te nu nga ndogalu yàlla bi. pourtant fan yu néew tudd nañ ko ci ay wax Sénégal gépp riir wax ba si ñëpp riir ñu baax ñi. mais nag ñu bëri dañuy faral di wax que yenn bad buzz affaire yi si yenn vraiment ñu nekkee créé pour maanaam pour mu bañ a fay. pour mu toll nekk actualité non Wally da koy fay Wally yow xanaa gisoo bindu Wally xaaral ma doxantu bindu Wally mais xar mi rafet na lu ndaw li xar su tuuti si laay wër. Pawlish réer na ci dara gi de. nii lay mel. mais instant dafa yëg succès nag. dafa yëg succès noonu la caga xar bu caga la. c'est vrai que xar mi di mais xar mi la ma jaaxal doomu ndeyam lu wax nangu koo seet ba tey lu wax nangu koo seet ba tey. lu wax doomu ndeyam nangu turandoo lu wax nangu koo seet ba tey. non. lu wax nangu koo seet lu wax nangu fee ñëw ba tey. moo xar mee bokk sans. xam na. waaw loolu nag la tey dañu ñëwoon tey jàkkaarloo fii di waxtaan. waaw Sénégal yi nga xamante ne bëgg leen xar. te bëgg xar mu baax na ñëw fii Nord Foire. dëgg la ñi nga jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy seen frère. wax naa leen ko mais lan ngay wax encore une fois lan ngay wax sénégalais yi nga xamante ni maanaam seen doomu réew moo wuti woon am ndam au lieu que ñu ñëw ñu. soutenir ko non mu utee. dem Tanzanie. waaw lu ne lañ wax. génn takk seen rajo wax lu ne. te pourtant seen doomu réew boobu ñuy wax. waaw mooy star ci réew mi moom la ko yàlla def demaat na ni. ñu jox ko ñaari raaya. mais est-ce que bi nga dégg ñu ne jël na disque d'or maanaam. mais nit ñi lu ñaaw lañ gën a mën a wan. maa yow woo nga ko en personne. wala félicité ko Wally gis nga yàlla mooy def ñaari nit. def leen ñu nekk kenn billahi lazi la ilaha illa huwa ñëpp ma nungul àdduna càmbaak ak Wally moom benn loolu àdduna ma ko ñëpp ma ko nungul. ñëpp la ko nangu c'est vrai. ñëpp ma ko nungul ndax dafa am nuñ mel man ak moom. ndeysaan. mu wóolu ma wóolu. dëgg la mu bëgg ma bëgg. dëgg la. barki Seexul Xadiim. billahi waaye moom dootuma nekkat naan la ay dama koy wax lii. lu am fulla laa koy laaj. te moom lu am fayda la may tontu. c'est vrai. waaye ay coowu ñeenti nit rek juróomi ay coowu noonu. ak ñu bon. ak ñoo xamante ni tey jii boo xoolee seen i carte d'identité ñu bari nga xasuwaale duñ ay sénégalais. sénégalais dëgg du xasuwaale. sénégalais dëgg juddoo ci réew mi màgg fi. non lu Wally am nga kontaan ñu baari ñi ngi wax lu ñaaw boo xoolee seen i carte d'identité ay Somalie la ñuy dëkk ak ay Rwanda Burundi. ñu bari ñi nga gis si télé yi ñu toog di wax Wally la boo xoolee seen i kanam sax seen forme kanam xam ne bokku na ñun. borom turandoo xar mi ñun Sénégal borom turandoo xar mi moom fu mu dëkk. non xoolal Pawlish mas ngaa gis garantem Cameroun nee la de ban la non bii moom benn la moom kii loos kii kanam gi laa bëggul kanam gi boo xoolee xam ne kanam kuy sëlmu la saabu
lis. mais seen mbaa lis doon ko sang. non lis du sang borom moom kii du sang de. moom lan lay wër sa xar yi lan lay wër. boo demee jaar lay wër de. boo demee jaar lay wër. gis nga jaar lay wër. lis rek lay wër de. boo demee jaar lay wër de jabar ji. waaw. maa ngi kontaan bu baax. macha allah seen mbaa ngi amoon nañu mbégte jàkkaaroo yow. waaw dernier kàddu yi lay doon Matar Sarr international sénégalais. nit ku ma bëgg la. nit la koo xamante nit ku baax la mbokkum ndeyam Yirim Ndiaye. doomu Thiès ji. ñoom ñoo jël final. Ligue des champions. déedéet. Europa League. benn la. Europa League. bu ko sénégalais jëlee man fi ma nekk mooy. déwén day dem Ligue des champions ngay ñaanal mu jël Ligue des champions. Pape Matar Sarr doomu Thiès la. dëkk Thiès bëgg waa Thiès. ñu koy félicité si mariage. waaw ñu koy gisoo man nan laa mel man damay bëgg lu baax. boo nekkee sénégalais def lu baax. ñu koy wax. dëgg la. soo defee lu bon. jurub ñu koy wax ñu woo la ci suuf. macha allah asgor noonu lay mel. dëgg la mais nekkul ne da ngay ñu bari ñu ngi tudd nit te xamuñu ko bu leen rombee duñ ko xàmmee. waaw. ñu bari ku bëgg a xar nan lay def. ku bëgg xar day ñëw Nord Foire. fii mooy dara lu Faramareen. Pakoo nekk fi. macha allah waaw. dara lu Faramareen mooy jaay Faramareen macha allah. waaw ñuy waxtaan rek. di nuyu Pape Alioune Ndiaye sama xarit boobu international sénégalais Pape Alioune Ndiaye pan. waaw di nuyu Sénégal bi yëpp di wax waa Diourbel. sur lendemain tabaski Cheikh Mbacke ak Wally Ballago Seck ñu ngi biir Diourbel. macha allah lendemain tabaski Cheikh Mbacke ñu ngi Kaolack ak Wally Ballago waykat bu mag bi. macha allah nee naa leen ci kanam tuuti. waykat baa ngi ñëw. macha allah jërë ngeen jëf. merci beaucoup di wax jërëjëf Serigne Touba. macha allah jërëjëf Serigne Touba. macha allah jërëjëf Serigne Touba. macha allah Sénégal yëpp waxuma pour ñëpp bëgg Wally de. waaye ku ko ci wax dara. dinaa génn wax la kii sama waaj. ndax borom ngor la. borom yoon la. te ndox du bàyyi yoon. jàmbaar la ci biir jàmbaar yi Wally Ballago. waaw jërëjëf. ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax borom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko